sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal wajjahtu kulliya bihamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sakur wajjahtu kulliya bihamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sakur. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil mursaliin. sayyidinaa wa mawlaanaa muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallama tasliimaa. shilaali ilal jannaati baaxin tawassaat wa kulli wa maali zaana xaamin musassisu. mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana. sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu ca Jolof am na bis muy bind dégg ay fos di yëngutu mu ne ana loolu lu mu ñu wax ko mu ne man daal jaaxle naa koo xam ne takkatut tukkeetut te fu waay defare aw naaru góoram ba mu suur mu war andi te saa boroom it xamalaguma nu ma leen di def. daa di wax sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu ne ko nañu leen yeew ci biti. ba ñu leen yeewee ñu nekk fa ab diir dagg gétt ya daw ñëw di wër kër gi. sëriñ Tuuba xaadale wallaahu maxtaaralahu génn ne ana loolu lu mu ñu ne ko naari góor yi la mu ne man daal jaaxle naa koo xam ne takkatut tukkeetut te fu waay defare aw naaru góoram ba mu suur andi te saa boroom it xamalaguma nu ma leen di def. xaaral ma laaj saa boroom subhaanahu wa taala seeni mbir. nes tuuti mu ne saa boroom nee na ma naari góor yi da cee am wow daa bokk ca naari góor ya ñu joxeeloon soxna si. nee na moom la ma tàmbalee fay ak waruwaay yu bari yu ñëwagul. siiw na wallaahu a'lam. awsil li kulli muslimin wa muslimat masaratan ya man kafaani salamat li kulli mu'minin wa kulli mu'minat awsil musaaratin li sabrin minat mudali kulli muhsinin wa muhsinat ala musaaratin duran sasana. sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal